yàlla baax su ko neexoon mu ne ñu pour nit mën a am yoolu koor dafay bañ a lekk durant ramadan bi yëpp mais moom yàlla ngir gunge ñu ci yoonuk mbaax boobu mu yoonalal ñu ñuy xëdd lu am solo la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li différencier entre sunu koor ak beneen kooru ñeneen mooy xëdd kon del jug di xëdd waxtu xëdd waxtu nangu ñaan la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne mbaax du deñ di nekk ci xeetam feek seenu xëdd ñu ngi koy jegeleeg julli fajar bi maana bul xëdd 3 heures du matin pour yi nelaw teel la tëdd pour nga mën a jug mun a xëdd soo xëddee da ngay boole yiw yu bari di nga tombeek moment bi yàlla di wàcc ci asamaanu àdduna di wax ni ana kan moo may laaj ma jox ko ana kan moo may ñaan ma may ko ana kan moo may jéggalu ma jéggal ko te saxaru xëdd leen loolu la ngeen ci mbindeef wax fa inna fi suxuuri baraka parce que xëdd dafa am barke moom mu dénk ñu ba tey ne jullit bi xëddeewul lu gën tàndarma su fekkente ne danga nekk koo xam ne diw beeg yooyu daf lay sonal jëlal ay tàndarma nga daal di koy xëddee bu ko defee nga am barke bi xëdd leen ndaxte xëdd dafa am barke te sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo différencier entre kooru musulman bi ak ki nga xamante ne du musulman dee leen xëdd waay da bàyyi nelaw li